ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci ngeen jëf boromuk fital gu soxik ki fitalam di yeglu manam tir de sommation mom la général François Ndiaye def demb journal la tribune moko bind xamal ñu né président comité suivi fond force covid 19 di général François Ndiaye ab jano la xey demb ak taskato xabar yi ngir don bilan sen obligé taxaw gi ñu wara taxaw rew mek wa rew mi ci jamono coronavirus gi nu mu démé lan lañ ci def akit lan lañu ci deful journal bi dañu tan dajama fa la andi walé ay tonto ki léral jëm ci ciowal ndampay li ñu né mom lañu jox membre ci comité bi général Ndiaye né lolé ñi ko wax wax nañu lu dul deug ñom ben voilà lañu def ken fayu len ken dampu len ci la sénégal mënu ñu fodu ma nango comité biñ ma denk di don géopolitique le quotidien ñu jital comité suivi fond force covid 19 di général François Ndiaye taxaw na jonne bolé ko fa xass mbolém tuumay ñuko galon mo ki gayam néna fi ci réew mi dafa am ay nit yo xamné dañu melni ñu gëlem ba tax ñu dëkk ay sos wax na yé né aide alimentaire gi ñu baxé askan yu du mëna daj fepp té yit du mëna dajal ñëpp les économies fay yu mën sur fay yi ci sédelém dundu gi général François Ndiaye gënë na len dembo général néna boisson ciéb bi sétlu nañu né kit alimentaire bari na yu ci manki néna it fiñu bind ñu ñu wara dimbali mu di registre ba nañu ko xolaat ndax déssena wër les économies dem na bay xamlet né buñu yaakarlo askan lu mënu ta nek né dimbali du ñëpp ci mëna am ci enquête dina kay batay cadre général Ndiaye mu defa léral né liñu leen denk mission la bo xamné dañu koy wëyel dem ci ba jeex mbindef mënu leen ci fabbi l'observateur nañu général François Ndiaye wax na dembu lu am solo né néna juroom ben fukki milliards ak juroom ñent yi état bi jël jënd ci dundu jaglél ko ñi seen bëtt xonko ci jamono yi mbass mi dimbal lolé du daj ñëpp du daj fepp ndax maté wu ko daanu dajul suuf ki ñëpp bakké bay fallu Macky Sall di Moustapha Diop ubbil journal ñi genn di wax ak juk di ngañ doxalinu Macky Sall ci gestion covid 19 bi ñoñé la maire bu Louga bi xey di defantel néna dogal yi président Macky Sall jël yépp ak taxawayam bi mu taxawé taxawoko askan wi ci jamono yi mbass mi lepp gonga rek lepp jaar ci yoon président wan na ñëpp né aw askanam ak intérêt général moko ñor ci la yoré réew mi yamu ci né ci xëtmu ñëkulisé ko ma nga fay sakku mom Moustapha ci ñëpp ñu and gungé président Macky Sall nek ci wétam jappalé ko ngir mu am ndam ci kaw coronavirus bi ñatt réew mi mu né ki bax ci réew mi rawatina fi réew mi tollu modi Macky Sall bu doon borom kër la ñu né nit mënu ko ci njabotam likoy wané modi bi mbass mi duggé ci réew mi ak légui amul ben dogal ba misir bu mu fi jël té baxul ba jaadul ba tax mu né képp ku dib ministre ba ngay militant APR ba bok nga bokku ci benno bokku yaakar na ñëpp bolo jappalé président de la République tuba yul ko taxawoko ci kaw ngor goré ak dëgg gu mat sëkk ci noné journal l'observateur mi ngi ñuy xamal né mom Macky Sall kassé na code du travail bi ci réew mi ak loi bu bess bu ñu promulguer mu jëm ci walu emploi loi bak na mu tëddé ak ati retraite yi ñu yobbu ba ci juroom ben fukk ak juroom journal lu groupe futur média bi mi ngi ñukoy léralal lenen lu lér ba melni léral mi ngi léré ci source wa ubbi len yene kay bi ministre de la pêche ak économie maritime di Aliou Ndoye mo waxon ñaar fukki fan ak juroom ci wéru avril 2020 né mom biñu ko takalé ndombal tanku ministre de la pêche ak légui amul ben licence de pêche bu mu signé yene kay bi nañu monsieur le ministre Aliou Ndoye mi ngi fowé am xélam ndax fukki fan ak juroom ñaar ci wéru avril 2020 signé na lu mu gatt ñenti licence de pêche numéro 170 numéro 171 numéro 173 ak numéro 174 Patrice Sané di conseil en communication bu ministre Aliou Ndoye di léralal wa source wa ni licence de pêche yoyé ñu wax du ay licence de pêche yu yes ministre bi da ko renouveler yesal ko rek waye dara yeso ci lu yes lenen ci mbiri Ligue Nicolas Mathié Kasso bu kess l'observateur mi bindone Ligue Nicolas dafa tambalé gërew de la fin ci Kasso ba té kilifa yoré Kasso réew mi gennon wéddi xibar bobé yene kay bi xeyna ci yenen xibar ba diñu xamalé gërew de la fin bu Ligue Nicolas ci Kasso bu kess lu am la talata ji wessu lako tambalé gërew de fin ba sonal gumu ko sonal mo waralon sax ñu évacuer ko won ci hôpital Amadou Sakhine Ndiegène bu kess